أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon di jégalu ñëpp di baalu ñëpp macha allah di nuyu mbokku internet yëpp ñi ñuy suivre ak ñi nga xam ne abonné nañu tey aimé vidéo yi di commentaire macha allah di ko partager secret bi ñu janoo ñu indi tey mu di secret boo xam ne secret bu yéeme la ñu tëggee ko ci barxuuti ya nga xam ne nii ñëpp xam nañu ci li muy dox moom barxuut ñu tëgg ci secret bi nga xam ne fukki jinne ak ñaar yi nga xam ne ay njiit lañu di ay jullit ñoo ngi ci ak ñi nga xam ne duñu ay jullit waaye ci li muy dox moom fas làmmiñ la nit ki ndem moo ngi ci bërëb boo xam ne am na ñu ko fay indil ay jafe-jafe ba coow nara jub te bu coow jubee moom yàquleem xej na ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu liggéeyee secret bi dana ci am ndam ndem nag tooñul waaw waxuma ku leb xaalisu jàmbur tooñ wala ku bëgg a dem lebi nit nga liggéey ko boobaa boo ko jëfandikoo ci noonu loo ci am it yaag yàlla la du maag yow ala kulli xaal man jubluwumu ci lu dul defar secret bi nag moo nekk nii ngeen janoo muy daaira bu yéeme ak xaatim bi mu àndal mboolem xale nag duñ ko xam waaye mag ñi mboolem ku jàkkaarloo moom kooko ci woon mag mu yàgg yëngu ci secret dana la wax laaj foo ko jëlee avant ñu koy am ndigal sax ngir dugal ko ci internet bi yàgg na ñu bëgg ko laayo biir nit ñi waaye dañ cee amul woon ndigal gu wér moom ngeen janoo nii nga xam ne nit ki ndem moo ngi ci entreprise wala fu munti nekk wala mu yoreel nit bor sax mu nar ko toroxal na ko jëfandikoo waaye nag na dem après lijjanti fay bor bi bu ko fayee soog koo dindi incha allah moom ngeen di janoo nii nga xam ne lii ngay bind rumus yooyu ci daaira yi si ngay dugal sa tur yow mi nga xam ne maanaam yow yaay taalib bi boo ko bindee nii kamaatara ni nga ko gisee boo ñëwee ba fii fi ngay dugal turu ñi matlu bi mooy ñi ngi yor ñi lay indil wax ji nga bëgg a fas seen làmmiñ boo noppee teg ci aaya yooyu nga xam ne moo nekk nii aaya bu ne nga bind ko juróom-ñaari yoon boo paree tegle fooy yi daa di koy def ñaar benn bi nga gas ba mu xóot nga suul ko sëf ko beneen mi nga takk sa ndigg ci kàttanu yàlla wax ji ngay bañ ñu wax ko kenn du ko wax fekk sulli woo ko fekk tekkiwoo loolu incha allahu rabbi am na nag yeneen secret yu ci ne ñu yéeme ba ci taxawal oto yi ngay gis te oto ba dootul daw ci secret bi lañ koy liggéeyee it jigéen ñi nga xam ne maanaam ñaar ñiy bëggante kenn ki wor moroomam dem ànd ak keneen wala wor la ngir toroxal la ci secret bi boo ko ci liggéeyee fekk dindiwoo ko kenn du ko takk iyaazu billah aduna nag dara jaru ko waaye dañuy jàngale rek booy jàng nag jàngal lépp waaye boo demee bay jëfandikoo jëlal di baax en tout cas li muy liggéey bari na lool sax waaw li muy liggéey bari na lépp mënuñu ko wax ci internet bi waaye ala kulli xaal mbooleem koo xam ne yaa ngi ko yittewoo yeneen secret yi ci am boo ñu defee siñ nañ ci jëflante damay wax lu leer nag boo ñu defee siñ ñu jëflante ci def ci muqaabil wax la liñ koy wecceekoo ak li ñuy joxe ngir ñu jàngale secret yi ci am yépp li may wax day leer ndax bari na ñu may def ma suñu whatsapp ay sëriñ te bu ma leen waxee laajee weexal biñ koy jàngale ñu ne ma waxoo woon loolu ci vidéo bi kon li may wax day leer bu baax macha allah ñuy nuyu ñëpp di jaar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu